salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jur sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm ci réew mi ñu ngi nuyu njiit kër gi ñaanal njabootam di nuyu autorité publique yi ak autorité coutumière yeeg chef religieuse ñu ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak njabootam tey dañu ñëw si toujours si wàllu koor gi ci tawat yi nga xam ni àndul ak koor xam nga koor li muy baax am na wéri di ko wax boo ko amee lu gën bokk na ci ulcère gastrique ulcère moom képp koo xamante yaa ngi ko am surtout ulcère boo xam ne vraiment dafa nekk ci yenn phase yi nga am ko di woor ak moom yaa ngi gaañ sa bopp ulcère wóorul nangu estomac boo amee ulcère nangul yenn xiif yi moo ñoo naan sax boo amee ulcère day lekk bu jigante pour bañ vraiment xiif boobu waroo lekk lu bëri mais nag war lekk bu jigante kon ki woor dafay jafe si moom. Diabète de type 1 muy insulinodépendant bi aussi àndul ak koor ndax yi ngay jël la insuline bi ngay jël moo tax. le diabète de type 2 su fekkee équilibré wul su équilibré mën nga woor amul problème donc dafa baax ñu xool si ñetti weer yu jiitu koor gi ndax sa diabète équilibré aussi moo tax ñi ko am na leen jëloo li ñuy wax hémoglobine glyquée ko dee ñu mën a xam exactement ndax ñoom mën nañu woor bu fekkee équilibré na nga mën a woor sans danger sinon risque lay doon. ñetti insuffisance yi muy insuffisance rénale muy doye di roño di insuffisance cardiaque muy doye di xol ak insuffisance respiratoire muy doye di xëtër ñett yooyu boo si am rek du wóor nga ba def ko à moins que daal boo demee bay jël risque di ko def daal na fekk nga dem ba sa médecin ba mu ne la seen attan na ko mais sinon risque lay doon. beneen bi mooy l'hépatite évolutive feebaru hépatite bi jàpp foie des fois am na fu muy toll dootul mën a ànd ak koor donc moom bu demee ba évoluer aussi wóoratu ngay woor. tuberculose aussi àndul ak koor loolu moom saa yoo ko amee muy yi may dem fii war nga bàyyi xel bu baax bala ngay woor na la docteur seet ba noppi loolu lu ma tax xam ñu ñëwee nag si soins yi nga xam ni dañ ko permettre si koor soins d'hygiène yi nga xam ni nangu nañ ko ñu jëloon ko si organisation islamique des soins médicaux si benn colloque bu mu defoon Casablanca le 17 juin 1997 la ko defoon ñu wax ni nangu nañ nga woor di galandiku à condition nga ndox mi bañ a jàll nga woor di def li ñuy wax laal parfum nangu nañ ko benn bi mooy les injections woor di pikiru yàqul koor bi si topp mooy inhalation yaa xam loo xam da nga koy teg mu baax nga koy suuroo vapeur yi la dugg loolu nangu nañ ko muy inhalation prélèvement aussi nga woor dem hôpital ñu prélever la jël deret si yow pour analyser ko loolu koor nangu na ko beneen bi mooy loo xamante ne dañ koy tuufoo wala ñu def si nopp muy faj loolu koor nangu na ko yooyu daal mooy yi nga xam ni soo wooree mën nga ko boole moom te du indi benn jeexital sa koor kon loolu mat na xam muy galaxndiku muy lu ñuy dugal si bët muy tuufaay wala si nopp te muy faj teg dara di ko suuroo maanaam si ndox ko koy teg ba mu baax nga sëgg vapeur yi la dugg loolu bañuñu ko si koor surtout borom yi yaafi ñaam surtout pour seen bakkan ubbeeku ñu mën a noyyi loolu bañuñu ko si koor pikiru ak prélèvement bañuñu ko si koor loolu lu mat a xam la lu mat a xam la su ñëwee question ni ñeen di tey ku njëkk def ne daal moom def naa sax benn question lay doon moom dafay laaj daal le meilleur moment pour avoir un rapport sexuel avec sa femme maanaam heure bi gën si mën a jokkoo sa soxna mën a sëy sa soxna waaw dafa xam nga sëy sax dafa ne gaa yi sëy léeg-léeg baaxul parce que dañ ni sëy ñetti sëy par semaine baax na waaw ñetti sëy maanaam boo sëyee tey noppalu ñaari fan sëyaat loolu wàññiwul dara soo ko mënul au moins nga noppal benn fan mais teg la ko baaxul te nag ki siy gaañ nag mooy ku góor gi jigéen ki moom waaw du ko gaañ yow lay gaañ yow ku góor gi meilleur moment bi mooy après la digestion des aliments maanaam bi nga xamee ne xiifoo lekkoo du trop aussi maanaam li nga lekkoon daal digéré nga ko ndax lekk ba sa biir fees dell ngay sëy baaxul xiif di sëy baaxul
yor métit di sëy baaxul. stressé yaa xam ne nga am naqar di sëy baaxul. nga jóge si vomissement nga wàcc ba noppi jóge si di sëy baaxul loolu lu mat a xam la. kon boo fatigué aussi da war a bàyyi ba reposé soog a sëy jóge si càngaay rek sangu léegi rek sëy aussi baaxul te bari ñu koy def yaakaar nañ bala ñu mën a sëy rek dugg si salle de bain bi sangu non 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 waroo sangu rek génn di sëy déedéet loolu ñu répété ko donc fatigué di sëy baaxul lekk ba suur di sëy baaxul xiif di sëy baaxul yor métit di sëy baaxul yor naqar di sëy baaxul loolu lu mat a bàyyi xel la. wàcc ba noppi jóge sa wàcc mi di sëy baaxul sangu ba noppi génn di sëy baaxul yooyu dañ koy éviter. sëy daal ñu ngi ko bëggee si ginnaaw moment yooyu nga nekk koo xamante ni daal la nga lekkoon rees na ko mooy nga soog a sëy loolu daal na la jox force. ñu leen tàggu fii leen jox naa dem seen émission jërëjëf.